billahi min alsheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'um bi ihsanin ila yawmi din. ayuha alixwatu wa aqwat, nuxayikum jamian bi taxiyati alislam, naqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yu tedd di ñëwati neen seen émission ñu baaxoo di ko def ci koor gi te mooy waxtaanu koor. ngeen àndi seen mbokk seen xarit Oustaz Mohamed Fall mu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. ñu amaat yéene ñëwaat tey incha allah waxtaan li jëm ci wàllu koor gi. xam ngeen ne suñu jotaay bi mujj waxoon nañ la ki nga xam ne dafa màgget ba mënta woor lan moo di àtteem. waxoon nañ la itam kii tukki ci weeru koor lan moo di àtteem. waxoon nañ la itam ki ëmb ci weeru koor lan moo di àtteem. wax nañ la kuy nàmpal lan moo ko war ci weeru koor. yooyu yëpp nag boo ko résumé mooy képp koo xam ne weeru koor yàlla dogal na mu fekk la nga ànd ak wér waaye nga bëgg a tukki, lislaam na le fi nga jógee ko ak fi nga jëm mu matee 48 kilomètres da ngaa war a wàññi julli waaye da ngaa war a woor. bu la neexee mën nga woor, bu la neexee mën nga bañ a woor. waaye alquran nee na wa in tasuumu xayrun, su tombee koor na boo waree moo gën, ndax faykat daa neexul. waaw woor ak nit ñi moo dàq fuuf koor gi jeex ngay fay, ndax bu koor gi jeexee gars yi di jëfandikoo seeni meew ak seeni soow ak seeni njar, yow ngay xujaaral di xool doo ci mën a ñam. tabaarakallaa woor ak nit ñi moo dàq. kon woor ak nit ñi moo dàq. moo tax alquran nee na wa in tasuumu xayrun, su fekkee mën ngaa woor moor gi moo gën fa tabaarakallaahu. ndax fay neexul, ndax bari na ñu mën a woor waaye ñu bari mënuñoo fay nag. fay lu jafe la. waaw fay moom lu jafe-jafe fay boor sax moo gën a jafeeti nag. am ñoo xam ne mën ne na saraxe, mën na leble, mën na maye, waaye fay bor moom duñ ko def. waaw boo leen lebuloon téeméer da nga sonn lool ci fayee ko te duñ la fay, bu yàggee ñëw da ngaa bëgg a xaalis. waaye nag mën na jëf ak ndoor ak nit ñi, fay dafa jafe. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee da ngaa bëgg a tukki ci weeru koor, fi nga jógee ko ak fi ngay jëm mat 48 kilomètres, may ne la nga wàññi julli ñeent yëpp. julli ñeent yëpp mën nga ko wàññi def ko par ñaar, tusubaar ñaar, tàkkusaan ñaar, gee ñaar, may nañ la ko. su fekkee woor la tombeel nee na boo wooree moo gën fa tabaarakallaa. waxoon nañ la loolu. waxoon nañ li itam ki nga xam ne dafa màgget tamanta woor dafay lele mooy day joxe mudd. bis bu nekk day joxe 2 kilo ceeb, wala mu xayma ko ci xaalis, wala mu xayma ko tabaarak ci dugub, wala li ñu gën a dundee ci weeru koor yi mu joxe ko. waxoon naa la yow mi yore maam ju màgget ci kër gi, wala sa bàyyi màgget lool ba mënta woor te moo la yoreen ba nga nekkee xale nga dem ba mën dara, wax dëgg yàlla fexeel sa papa nga leelal ko. mooy mën a tudd a woor waaye nga joxel ko mudd. loolu mooy fay naar xoromam. waaye nag paa bi màgget na rek tabaarak boo xëyee na ko paa na nga def mère ça va dem sa yoon, déedéet, defal ko kafaara, joxel ko mudd, ndax loolu mooy remplacer koor gi. ndax bi mu ko mënee daan na ko def, bi mu ko mënut lislaam na ko bul faat sa bakkan. parce que na lislaam du bàyyi kenn mu rey boppam. waaw loo mënul kenn du la ci force, waaye nag yàlla la gën a xam, yàlla la gën a xam sa bopp. waaw ñoo xam ne mënumaa woor rek nga jàpp ne mënoo woor, déedéet. day fekk feebar boo xam ne ñëpp sedd nañ yow mënoo woor. waaw loolu moo tax lislaam may na nit ki mu lekk médd, may na nit ki mu naan sàngara sax nag su fekkee bu ko deful dee dagan na. da ngay lekk ba fët benn kaasu sàngara moo ne sa wet te boo ko naanut dee. lislaam ne bu rey sa bakkan de, jëlal kaas bi nga naan ko ndax fët bi mën a jàll. da ngay tukki nekk ci yoon nga xiif ba xiif bëgg laa rey, nga gis médd, lislaam may na la nga dagg ci yàpp bi lekk ba suur def sa poos yu boole. bu loolu amul sax yi ñaar ngeen ànd kenn ku ne nar a xiif nar koo rey, dagg na nga dagg ci pooju
baara dagg sa pooj ngay lekk loolu yëpp daga na fa tabaarakallaahu ndax nit ki mën a sauver li nga xam ne mooy bakkanam loolu lislaam san parce que nit lislaam bëggut ko rey boppam kon booy bëgg a dee dagat na nga jëfandikoo lu ñu la tere woon kon loolu yëpp wax ne la ko tey kon suñu waxtaanu tey dafay aju lan moo gën ci weeru koor nit ki di ko def ak lan moo gën nit ki moytandiku ci weeru koor tey mooy suñu tomb bi maanaam li gën ci weeru koor nit ki def ko bi ci njëkk mooy xiraatul quraan yi mooy jàng alquran moo gën ci weeru koor nit ki di ko def waaw jàng alquran moo gën ci weeru koor nit ki di ko def jàng alquran moo gën ci weeru koor nit ki di ko def ndax loolu nag alquran jàngale ko wala jàng ko ci weeru koor dafa baax ndax alquran ci weeru koor la wàcc alquran yàlla ci weeru koor la ko wàcc waaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor jotaan jibril day ñëw di ànd ak moom di nafar alquranul karim kon jàng alquran ci weeru koor dafa baax lool ndax nag yàlla moo ñu sant pour ñu jàng alquran du choix déedéet obligation la ci bépp jullit waaw moo tax alquran iqra jàngal bismi rabbika sa turu borom allazi borom bi nga xam ne xalaqa moo bind al insaanu doomu aadama jàngal sa alquran ji nga xam ne yàlla moo ko wàcce ci jëmmam jaarale ko ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga iqra baatu iqra mooy fi'lu amar mooy dafay digal daf lay digal kon iqra jàngal bismi rabbika sa turu borom allazi borom bi nga xam ne xalaqa moo la bind waaye xalaqa insaana moo bind doomu aadama kon nag jàng alquran day nekk farat waaw xalaqal insaana min alaqin iqra wa rabbukal akram iqra jàngal wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insaanu ma lam ya'lam kon jàng alquran fa tabaarakallaahu dafay nekk farata ci képp koo xam ne woor nga weeru koor mu fekk la fi te nga mën a jàng alquran day nekk lu baax ci weeru koor yi loolu moo tax nag xam-xam baax yàlla wax na itam wa allama aadama linsaana kullaha waaw yàlla moo xamal suñu maam aadama tur yëpp wa allama aadama asmaahu kullaha waaw yàlla moo xamal aadama mboolem tur ya suma aradum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin waaw fa tabarakallah in kuntum sadiqin qaalu subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim gis nga yàlla bi mu bindee suñu maam aadama alayhi salaatu wasalaam dafa woo malaaka yëpp na leen kaa leen sujjootal kii malaaka yi daal di bañ malaaka yi na ko waaw ndax dañu fi nar a jëlee indi fi ñoo xam ne dañuy rayante seen biir di tuurante ay deret ndax dañ fi indi koo xam ne dañuy tuurante ay deret yàlla ne la xam naa lu ngeen xamul aadama mii xam na lu ngeen xamul wa allama aadama al asmaahu kullaha suma aradum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin yàlla bind nag ay tur jox ko malaaka yi ne lii lan la tabaarakallaa malaaka yi kenn xamul lii lu muy signé yàlla laaj suñu maam aadama alayhi salaatu wasalaam maam aadama na ko lii la liimal ko lépp ba mu jeex kon gis nga bokk na ci ngëneelu weeru koor mooy jàng alquraanul karim te itam jàng alquran wala jàng ci boppam day nekk fardu ayni fa tabaraka rawati nag jàng ulumu diine mooy jàng xam-xamu diine day nekk fardu ayni dafa am lu ñuy tuddee fardu ayni am lu ñuy tuddee fardu kifaaya waaye jàng alquran wala jàngal sa doom alquran kooku fardu ayni la kon fexe nag ba sa doom jàng alquran ci weeru koor yow it nga fexe ba di jàng alquran ci weeru koor dafa nekk loo xam ne tabaarakallaahu mbir la moo xam ne mbir mu rafet la kon fa tabaarakallaahu weeru koor baa ngi nii war ne na njëkkante jëm ci yàlla subhanahu wa taala waaye war ne na njëkkante jëm ci alquran ndax benn xarab boo jàng ci alquran
yàlla bind la fukki tiyaabo nga jàng benn xaraf yàlla bind ñaar fukki tiyaabo kon boo na baa fukki tiyaabo la siin ñaar fukki tiyaabo mimara fanweeri tiyaabo noonu ngay def ak kaamil alquran bi jeex moo tax lu mel ni alquran amul kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man xaraja fi talabil ilmin képp koo xam ne génn nga di sàkku ji xam-xam rawatina xam-xamu sharia xam-xamu diine fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'u képp ko génn sa kër na yaa ngi sàkku ji xam-xam yaa ngi ci yoonu yàlla fekk ngay del ci waat sa bakkan bu faat bu desee ci yoon bi sax àjjana nga jëm bu faatoo ci yoon bi ngir xam-xam tabaarakallaa ci jihaad nga nekk dañ lay atte ku nekk ci jihaad kon mbokk yi sàkku xam-xam rawatina jàng alquran ci weeru koor day nekk farata boo xam ne ñëpp ñoo ko war a def kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla dafa ñu tawfeex dafa ñu naja weeru koor baa ngi nii incha allah nañ ci góorgóorlu ci jéem a nafar suñu téere waaye fexe itam dem ci ustaas yi wala daara yi fexe am lenn luñ ci xam ci alquran bu ko defee loolu day nekk lu baax lu sakkan koo xam ne dana mën a jëriñ nit ki kon wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh